salam à tout le monde. Diamou ci képp ku jot ci vidéo bi di ñaan tamit ñeegal ngir émission gonnal bima def ba tuddu ci villageois wala al waxewmako ben intention bu ñaan wax def fa yalla ndax fi ku fi sa yaay jogé wu ci village sa papa jogé na fa wala yow sa bop nga jogé fa waxumako it pour xass ndax tolluma nenn ba wara mëna xass kenn wax deug fa yalla juste don sensibiliser fi fièvre coronavirus bi tollu wax deug fa yalla amna ño xamanteni ne xamuñu sax fièvre bi duguna fi wala buñu ko xamé 10% lañ ci nan lañuy def ba sensibiliser ñuy def ba sensibiliser leen bañu xam fièvre bi fu mu tollu 100% ndax nak bima juddoo ba tay ma ngi doga gis 20h ku ne tej sa buntu ngir njaakare xeyna nak njaakare bobu la doon waxé wala titangé bobu ci fièvre bi ba tax ma daldi joom ma ñaan yalla ñu jéggel ma ndax nak fi Sénégal ñom tak bo leen gisé rek da ngay xam na ñom dekkul ñoo Dakar parce que c'est un comportement ñi ngi laal seen bakkan ñi ngi laal seen bop ñi ngi laal seen ki mën na baña nek ci seen éducation mën na nek ñak xam ci ñom ci seen parents yi parce que ñom ay nitu all lañuy doon ñu baal ma ci wax bi manam buñu joggé ci dëkk yi buñu ñëwé automatiquement da ngay xam né ñi dëkku ñu Dakar parce que c'est un comportement parce que civilisation peut-être égout ci ñom ñom naka lañuy dundé lool gis nga man